Serigne Mbaye Jaxate dani Serigne Moussa Ka kaay ñu jamoo sama rakk nga waaye nan jamoo su ma tegee bayit nga teg bayit ñu way Serigne Touba. Serigne Moussa Ka ne Serigne Mbaye Jaxate comme yaay mag njëkkeel Serigne Mbaye Jaxate jël xalimaam ne ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba. Serigne Moussa Ka ne ko ak doomi Bamba ak sëti Bamba ak mbokki Bamba ak ñoñi Bamba. Serigne Mbaye Jaxate ne Bamba di kenn waxam di jenn jëfam di jenn kenn du Bamba. Serigne Moussa Ka ne ko gisuñu nawleem dégguñu nawleem koo gis da koy yéem xalaase Bamba. Serigne Mbaye Jaxate ne ko gisuñu fenn dégguñu fenn xamuñu fenn ku nduru Bamba. Serigne Moussa Ka ne ko amul ca diiwaan amul ca daymaan xadiimu àdduna lay tuddee Bamba. Serigne Mbaye Jaxate ne ko gisuñu kenn dégguñu kenn xamuñu kenn ku nduru Bamba. Serigne Moussa Ka ne ko Bamba amul maas wareefu koo raas moo raw fii ba faa sanga di Bamba. mu jëlaat xalimaam moom Serigne Mbaye Jaxate ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul ziyaare Bamba. Serigne Moussa Ka ne maa ngi di taarif te jànguma wolof te yeewu nas lëf ngir leeri Bamba. Serigne Moussa Ka ne ko day xëy di jàngal nit ba mu mokkal te du ko bindal ca yàlla Bamba. Serigne Moussa Ka ne ko ñëpp ngi may waar man maa ngi koy waar ñu bokk koy waar waare la Bamba. Serigne Mbaye Jaxate ne ko ñëpp ngi may soow man maa ngi koy soow ñu bokk ko soow soowale Bamba. Serigne Moussa Ka jeexal xalimaam nag ne ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul ziyaare Bamba. ku bëgg daara te bëgg ziyaara na doomi jaara jàngal la Bamba. Serigne Mbaye Jaxate ne ku àndul ak moom dara lu dul moom yàlla bëggul moom ku dëddu Bamba. Serigne Moussa Ka ne ko ku àndul ak moom di taamu ciy ruum di mos mbëttëg moom tey ñee ko Bamba. kon loolu day faral di wax ni Serigne Touba képp ku àndul ak moom day taamu ci ruum di mos mbëttëg moom tey ñee ko Bamba. da ngay mujjee di ñee ku ànd ak Serigne Touba waaw ku ànd ak Serigne Touba da ngay mujjee di ñee ñi ànd ak Serigne Touba. mbokk yi Sénégal dañoo war a nangul ni Serigne Touba moom moo ñu moom te moo ñu may jàmbu ji wax ni nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax ci ay mbiram. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.